أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadel moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. kon bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim. kàttanu yàlla ak mbaaxam démb ñi ngi yemoon ci laay ji borom bi subhaanahu wa taala di wax nii: wa inna sa nuxriquhum fala sariqa lahum wala hum yunqasuun illa rahmatan minna wa mataan ila xiin. bu nu sooboon ñun yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñu labal Nuux ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ca gaal ga, te su boobaa mën na yuuxu kenn kuy ñëw di leen wallu si foofee wala ñuy am ku leen di muccal ci mbugal ma. waaye nee na mucc googoy ju leen defal nag ak teer ga ñu teeral gaal ga, muccal lépp lu nekkoon ci biir gaal ga, mu ne loolu yërmande la ju jóge ci borom bi subhaanahu wa taala. waaye nag ñu defal leen ngeen di dund ci ab àpp ba kere seen àpp faatu di jot insha allah. moo tax mu ne illa rahmatan minna wa mataan ila xiin. kon tey ñi ngi war a tàmbalee ci wa isa qiila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma xalfakum laallakum turxamuun. mu ne wa isa qiila saa yu waxee feef lahum ñeel leen ñoom ñi nga xamee ne ñooy yéefari màkka yi ne leen ittaqaw ragal leen ma bayna aydikum la nga xamee ne moom moo leen jiitu woon, wa ma xalfakum ak li nekk seen ginnaaw mooy liy bëgg a ñëw. laallakum turxamuuna bés le kon yàlla borom bi subhaanahu wa taala yërëm leen. yàlla nee na saa yoo xamee ni wax dañ yéefari màkk yi ne leen ixsaru saqatallahi wa ghadabihi wa'tabiru bima xalla bil umami saabiqiina qablakum min al asaabi bisababi taksibihim ar-rusul waxsaru ma rawaakum min asaabi al axirati likay turxamuuna. yàlla na nee na saa bu nga xamee ne waxeef nan yéefari màkk yi ne leen wat leen mbugalum yàlla, te ngeen bàyyi xel xeet yi ngeen xamee ni moom moo leen jiitu woon fi yàlla jaar ak ñoom ci mbugal leen ci sama weddi gi nga xamee ne weddi woon nañ ko sunu yonent yi. te ngeen wattandi ko tamit mbugalu ëllëg yowmal xiyaam mooy wa maa xalfakum, ginnaaw buñ leen mbugalee fii mbugal mën leen di mbugalaat ëllëg yowmal xiyaam. ngeen mbugal moomu tamit ni ngeen ko wattandiku. waaw, ndax mbugal moomu mooy sawara. kon nag wattandiku noonu loolu ngir yàlla yërëm leen. dañuy wax nag loolu wa jawaabu sarti maxsuufun taqdiir mooy aaridu wastakbiru. yàlla defee loolu ñoom nag ñu daal di sàkkoo rëy rëylu, daal di bañ li nga xam ne moom la leen borom subhaanahu wa taala digal. moo tax mu ni wa maa ta'tiihim te dëkkalu leen min aayatin ci suñ kéemtaani min aayatin ci mboolem kéemtaani rabbihim seen borom illaa kaanu lu dul ñoom rek nekk nan mu'ridiina di way dëddu anhaa walif ko. yàlla borom subhaanahu wa taala nee na ñoom yéefari musu leen a dikkal ci sunu yenent yi wala sunu kéemtaan yi nga xam ne ñu ngi koy wàcce ci ñoom lu dul lekk weddi nan ko, dëdd loolee jëfewuñ ko. moo tax mu ni wa ma ta'ti haa'ulaa'i al-mushrikiina alaamatun min alaamaatil waadih.
amul benn màndarga ci sun màndarga yi leer yi nga xam ne addaalatu ala sidqi rasuli di dëggal sunu yonent yi kal mu'jizaatil baahirati allati ayyadahu llahu biha comme kéemtaan yi nga xam ne yàlla mi ngi leen koy jox tamit mu'jiza yi di ko jox yonenteem yi illaa a'radu anha ala wajhi taksibi wal istihsaa'i saa buñ leen wonee kéemtaan yooyu rek nga gis leen ñu weddi leen yëjji leen sabotaas leen. Abu Saud nee na wa idaafatul ayaati ila ismi rabbi jalla wa ala li tafqimi sa'niha al mustabia li tahwili majtara'u alayhi fi qaffiha wala fi xaqiha wal muraadu bil ayaati mu ni imma al ayaatu tanzilati allati min jumlatiha al ayaatu naatiqa bi badaa'i san'i llahi wa sawaabiq al ayaati aw al ayaati takwiniyati alshamilati lilmucjisati wa gayriha min tacaajibi almasnucaati allati min jumlatiha ma zukira min su'unihi zahida bi waxdaaniyatihi taala. nga xam ni kon yàlla nee na mus ñoo wàcce benn kéemtaan ci suñ kéemtaan yi lu dul rek yéefari màkka yi weddi nan ko te gëmul ko ba noppi nag dëdd loole boole ci te way saa xiila saa buñ waxee feef lahum ñeel leen ni leen anfiqu dépensé leen mimma ci li ngeen xam ne ndax mi ngi tabaidi yi la mimma ci lii ngeen xam ne rasaqakumullahu yàlla wërsëgale ne leen ci xaala ñoom ñu wax ñoom yéefar màkka yi allazi gaa yi nga xam ne kafaru wedd na lillazina amanu ñeel gaa yi gëm ne leen anut'imu ndax dañuy xéewa man koo xam ne law yasaa'ullahu bu sooban yàlla at'amahu mu leel ko kon ñu ngi saboote ñu ni leen ñun suñ alal ji ñoo ko liggéeyal suñ bopp ndax ngeen da ngeen a jàpp ni ñun dañuy jël suñ alal yi di leen ko jox te nii ngeen yàlla yi benn la te moom mooy dëgg te moo yor wërsëgi jaam yi te lépp lu nit am moo la ko jox kon kay dem leen ci kooku mu jox leen ni ngeen bëgg. waaw ndax ñun dañuy jox koo xam ni bu sooban yàlla mu defal ko ko coobaram in antum yéen ne in antum déedi yéen daal yéefari illa fi dalaali mubin lu dul da ngeen a nekk ci réer gu tar. foofu nag nga gis yéefari kon wax nan fi wax yu doy waar. Ibnu Abbas nee na kaan bi makkatan sanadiqatan fa isaa umiru bis sadaqati ala al masakin qaalu laa wallah laa naf'al an yafqurahu llahu wa nut'imuhu nahnu. ñoom yéefari màkkee dañ doon wax naan ñun duñu génne asaka duñu saraxe ndax sunu alal yii duñ leen ko jox di ko jox ñi nga xamee ne dafa ñoo ñàkk wala ñun duñu leelal yàlla mi nga xamee ne moom mooy aji xéewale duñ ko joxal ñu ñàkk ñi ñun ñu jël seen alal di leen ko jox ala kulli xaal. moo tax mu ne wa araduhum raddu ala al muminina fa ka annahum yaqulu law kaana al amru kama tasamuuna anna allaha rashaaqun laa taama haula al fuqara. ñoom da wax naan bu dee yàlla moom mooy wërsëgal kon ñii nga xamee ne ay jullit lañ kon ñoom duñu ñàkk. xool gu gàtt xel day sànni. fa ma baalakum tatlubuuna it'aamuhum minna lan moo leen jot ba ngeen ñëw ci ñun di sàkk ci ñun ñu lee leen. wa ma amila haula as-sufahaa anna al-qasaa'in al-arsaaq bi yadi al-xallaaq wa annahu ta'ala aghnaa ba'da al-xalq wa afqara ba'da al-xalq ibtilaa'an li yansura kayfa atfu al-ghani wa kayfa sabru al-faqiir faqad mana'a ad-dunya min faqiirin laa baxlan wa amara al-ghani bil infaaqi alayhi laa xaajatan ila maalihi walakin lil ibtilaa'i wallahu yaf'alu ma yasaa'u. waaye nag nee nañ yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala moo bind noonu àdduna ñii da leen di jox ñii mu xañ leen waaye nag ñi mu jox day xool ba xam lim leen jox danañ ci leel ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñàkk waaye ñi ñàkk yàlla day xool ba xam ñàkk gi mu leen teg danañ ko muñ ngir bu ëllëgee mu fay leen ko ay tiyaaba. waaye yàlla nag moom mooy ki nga xamee ni moom mooy def lu ko soob. waaw moo tax mu ni way saa qiila saa boo xeefeef lahum ñeel leen ñoom yëfari màkk ni anfiqu dépensé leen mimma ci lii nga xamee ni rasaqakumullahu yàlla wërsëgale na leen ko
xaala wax allazina gaa yi nga xamee ne kafaru weddi nan lillazina ñeel gaa yi nga xamee ne amunu gëm na ne leen anut'imu ndax ñun dañuy leel man koo xam ne law yasaa'ullahu bu sooban yàlla at'amahu mu leel ko mooy ndax dañuy joxe asaka wala ndax dañuy saraxe koo xam ni bu neexoon yàlla mu am alal comme ñun ndax ñun dañuy yëkkat suñu alal di ko jox kooku waaye yàlla ne in antum déet yéen daal illa fi dalalin mubin lu ngeen di nekk ci réer gu leer. kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci jub mu bindal ñu ko suñ téere yiw ay lépp lu ci dëng mu jéggal ñu ko yoo xam ne jaamu bu xeeb buy sàkk tiyaaba rek la woon di jéem a leeral ñaan borom subhanahu wa taala nangul nit nangul leen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.